Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullah. Mbokk yi maa ngi leen di siyaare bu baax di def vidéo bu gàtt. li ma ci jublu nag mooy dama seetaan léegi ci Facebook bi am kuy réclamer ab vidéo boo xam ne nee na daa am ko doon def mariage xaw ma di ca caaxaan xaw ma nu mu ko waxee waaye la ma ca xaw a metti tuuti ca wax ja daal mooy dafa wane benn vidéo am kuy toppandoo Sëñ Muntaxa ci barab bu ñuy caaxaane ci biir loola nag mu boole ca wax ne ñaar ñi topp kii di toppandoo Sëñ Muntaxa ay jànkati xaside lañ tudde seen bopp. ma bëggoon nag mu dolli yitte ci xam jànkat yooyu nuñ tudd mu tudd seen tur waaye da caa cité kenn daal ne doomi Abdou Lahad Diouf jànkat la. loolu nag maa ngi koy naqarlu bu baax sama tur yi mu tudd daal maa ngi koy mettilu ndax Abdou Lahad Diouf jànkat moom ku ko xam ne du fooye xaside yi du caaxaane lenn lu bokk Sëñ Tuubaa. Abdou Lahad Diouf jànkat fi mu toll nii temme mooy di jéem a fas yéene taxawal daara tàggat boppam ak lu ko déggal ci njabootam ak lu ko déggal ci ay soppeem teg leen ci yoon. kon nag maa ngi ñaan kuy waxati yu mel noonu nga seet ñey def loola rek nga tudd seen tur waaye doomi diw la moom loolu mënoon nga ne diw la rek ndax am na keneen koo tudd koo xam ne dangaa tudd turam directement. loolu daal maa ngi koy metti lu maa ngi koy ñaawlu bëgguma woon a wax sax waaye metti na ma ba fa kanamu yàlla. ka ko def nag bu dee sama doom la def na loo xam ne moom moo ko def ci jikkoy boppam waaye royewu ko ci ñun donnewu ko ci ñun ku ñu xam-xam ne ñun duñ caaxaane xasida yi maa ngi jégalu bu baax.